yàlla xam ne loolu du lijjantiku yaa ngi may dégg nga dem sa kër toog moo gën yeewu ay liif di la dal xam ngeen ni vraiment kenn bugg ko xam naa ni kenn bugg ko waaye tamit loolu daal maa ngi leen siyaar Fatou Sousso maa ngi lay béggee depuis Instagram Fatou Sousso Sissoko Neymar maa ngi lay kontaane yaa ngi nuyoo maa ngi lay fay Thiam Babacar Aba ban corona moo la jàpp baal naa la Diouf maa ngi lay béggee bu baax waat Abda Amadou billaay dafa leer Aba li nga wax am na solo donc billaay macha allah sa wax rafet na billaay man yaakaar askan wi laa bëgg man damaa bëgg askan wi et puis ànd ak ñoom bëgguma lu leen gaañ bëgguma kenn ku leen def naka sul noonu waaye ci kaw ñuy dégg rek ñun daal nañuy dégg ba kenn bañ a am ci ñun benn dëgg waaw kay yow alkaati bi nag ba kii balaa ngay dóor nga laajte ko foo demoon loo doon def ak yooyu bu dee da laa jox loo xam ne mën nga koo téye nga téye ko te bàyyi ko mu dem bu dee nag mënoo koo téye mu mos waaw bu dee mënoo koo téye rek na mos dafa am ñu wowle ci biir askan wi am na ñu wowle am na ñoo xam duñ dégg ñooñu faaw ñuy mos ñi xam duñ dégg faaw ñuy mos maa ngi sensibiliser waaye di waxaalaale sama bopp xaaral ma xool ki ne ci ligne bi ñu waxtaan ma ñëw léegi ñu doxal salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ñu ngi lay ziar. ñu ngi fi rek Aba na nga def. waaw du Alaaji Assane du Babacar Fall Aba la donc. xam nga animation la xam naa baat bi moo lay jaaxal baatu mag bi. waaw humour la ak yooyu yow laa bëgg a waxal sax. waaw ayca kon ayca. maa ngi Aba ndaw nga man mag laa. ayca. waaw Aba. ngir yàlla rek sensibiliser bi. jàppaleel xale yi. waaw. waaw yow âge bi nga yoro fi nga toll. man gëm naa ni yow dégg naa la ci suba de. yow ak Ndoye Ba nekk Momadou Ndiaye. mais Aba compréhension tuuti. mu am ci xale yi amuñu pexe de gis nga 8 heures boo yooyu ñu doon sonal noonu. wax dëgg yàlla dañoo liggéeyi woon rek. ànd nag yow faay yi ci côté yëpp la amee. dëgg la parce que bu ñu limité Ndiaga Ndiaye yi ak tata yi. di daan yab 25 places ñu ne ko defal 12 places. comme bu ñuy dédommagé tata yeeg Ndiaga Ndiaye yi ak super yi bokkuñu ci oto day manqué. premier jour compréhension moo waroon daw. mais est-ce que du lu yàgg la ñu waroon dawal li nga xam mooy compréhension parce que yàgg na bi ñu commencé wax toog leen seen i kër loolu yaakaar naa ni. non Aba loolu foofu laa jëm ak yow. toog leen seen kër bi moo sottiwul am na ñoo xam ne 6 heures lañu wàcc mais ba 8 heures mënuñu àgg fi ñu jëm parce que oto amul. moo tax ba tey sama wax ngay ñëwaat avant ngay dóor laajteel. waaw non dóor sax moo warul gis nga loi bu dóor lu amul ci Sénégal loolu yabaate la décision boobu Aba bul ci dugg xale nga. Sénégal dafa war a civiliser ëllëg. dëgg la mais est-ce que ko écarter loolu moom yow bokkal ci ñi koy raxas. ndaw nga non xam nga ay dóor moom bu ko défendre benn yoon. du ma ko défendre waaye tamit naa la yow ak Ndoye Ba. maa ngi ñëw mais dóor moom écarter leen ko ba pare. maa ngi ñëw non mais tamit dafa am loo xam ni il faut que ñu teg ko parce que tamit nit ki boo bañee ku la yab doo def duñ lay yabe. toogal mais ndogalu yàlla day am nit da ngay yow moomu Aba mën nga génn foofu 5 heures war a ñibbi sa kër. àgg fa 10 heures doo xam lu la arrivé. mais bu dee dañ maa dóor après man bu ma yeggee ma mer ko xam ni vraiment boo ëllëgee. naa teel bu la kenn dóor Aba bu la kenn dóor. kenn warul dóore àdduna boobu. kenn warul dóore Aba yaa ngi xool waa Aba léegi yaa ngi défendre dóor léegi taalibe bi ñu dóoroon yow ak Ndoye Ba nag kooku taalibe bi ñu dóoroon ki dóoroon doomam ki dóoroon taalibe bi jéngu ko da nga fàtte émission yi ngeen ci doon def non. xam nga ba tey yaa ngi may wala léegi dóor dafa dagat. xam nga ba tey yaa ngi may tooñ. te mag nga te yaa ngi may wax dama bëgg a waxtaan ak yow man yow sa moo ma dama am lu ma metti parce que da nga bokk ci ñoo xam ne da nga war a bale loolu. loolu daf fi war a jóg yooyu daf fi war a jóg. kenn warul dóoree. non dóor quand même Aba yow tam xale bu tuuti nga yow tam bul défendre loolu. kon nañu bàyyi affaire Ndoye Ba yooyu Ndoye Ba nit ñi xam nañ ko. kon nañu bàyyi yow boo ko bàyyil Ndoye man maa fi toog may waxtaan ak yow léegi parce que yow benn ngeen léegi yéen a yam rek. léegi yow fi ñu toll nii kon da nga ànd nañu bàyyi nit ñi ñu dox ci mbedd mi feebar bi ku ko am ak ku ko amul kenn xamu ko ñu wàllante ko ba ñun ñëpp bu dee ci loolu nga ànd tamit mën nañu doxal ba tey donc après boo ñëwaatee ñu gën a waxtaan nee na yéen ñëpp benn ngeen yàlla na jàmm yàgg wax leen seen xalaat rek lii bëgg naa ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam Aba na nga def. ku baax ñu ngi lay ziar. waaw man la Mame As MASS. mais kooku Mass. waaw man la Mass. maa ngi lay ziar grand. waaw ça va na nga def. ayca maa ngi lay ziar maa ngi sant bu baax a baax auditeurs yaa ngi lay déglu. waaw donc man dama def dem benn live. di wax ci dóor yi parce que image yi dafa nekk lu ñaaw. il faut que ñoo xam ne comme li waaju wax. amul fenn ci loi fu ñu wax ne dóor war nañ ko def. dañoo war a dóor même buñ ne force de l'ordre wala monopole de la violence boobu du violence physique
donc il faut nit ñi xam ne buñ ne état moom war a dóor. du dóor boo xam ne ngay jël livre ngay dóor. damay jël benn exemple rek Aba. gis nga xale bu jigéen boobu ñu doon dóor. comme li ñu doon wax rek nañ xool fu am yàpp loolu du wax ndaxte kuy dóor mën nga viser mais mën na dal feneen. xale bu jigéen bi supposons mu nekk koo xam ne nii dafa am ëmb bu ndaw. wala xale bu jigéen bi mu nekk koo xam ne nii dafa am césarienne pendant peut-être 1 mois. wala xale bu jigéen bi wala bëri na yoo xam ne ni cas mën na ko am mu nekk sax koo xam ne nii àndul ak xelam. dox ci mbedd mi. donc bu nekkee ne dañ ne loi bi effectivement may na président mu def état d'urgence def couvre-feu. dañ koy nangu parce que constitution moo ko jox. loi bi tamit nee na loolu ku ko respecté wul danañ la amende 20 000 francs ba 50 000 ba 500 000. ayca maas ñu tënk rek ñu tënk ndax am na ñu ne ci ligne bi ñu bari mais. fi ñu toll nii may laajte ah ayca waaw wa ilaa ñu jox la ñu tëj la 2 mois xam nga ba ay 5 ans. léegi policier boo xam ne nii deful loolu mais dafa nekk hors la loi. gis nga xaalis bi ñuy joxe mooy 100 millions TFM yeeg. du 2 rek. comment dire pratiquement milliard de TFM bi ak 500 millions. mais nañ ci compal policiers yi ñu accompagner couvre-feu bi parce que man démb maa ngi egg sama kër pratiquement 20h moins ñun dañuy liggéey télé. waaw mën nga génn nga daje koo xam ne du xam ne yow Aba la. moom laay wax nii de loolu laay wax télévision ngay liggéeyee. loolu laay wax nii de. le temps que ñu koy xam mën na la dóor ba gaañ la. xam nga li may wax Mass donc avant ngay dóor kenn xola yaa ngi ñëwaat kon Mass ci sama wax ji avant ngay dóor. laajte ko nga waxtaan ak moom et parce que man ànduma ci ay dóor parce que ànduma ci ay dóor mais Mass kiy dóoree liñ ko wax ba mu dóor wala li mu dégg wala li mu gis ba dóor moom moo ko xam mais wax naa ni bu ñu nee couvre-feu 20h lay commencé Mass lu waay mën a lijjanti ba 19h war na la mën a fekk sa biir kër benn ñaar policier bi amul droit dóor alkaati bi amul droit dóor wax naa ko mais nit ki dox ci mbedd mi tamit est-ce que am na droit dox ci mbedd mi moom ba heure boobu. gis nga yow mën nga génn. nga am accident wala nga soufflé wala nga dara nga prévoir ne par exemple 2 ans da nga egg si kër xamul fekk la foofu. mooy sama wax ji de donc gis nga dóor moom dañ ko tegee fële. gis nga li ñuy wax ni bon c'est fun xam nga humour la dañuy reetaan ak yooyu mais ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war a toog di wax ak nit ñëpp am na loo xam ne te leen tënk mooy lu ñuy wax nañ ko teg ci droit. dëgg la mais buñ ne ci xol wala dóor moom. nañ ko génne ci vocabulaire. kenn amul droit dóor. président sax amul droit dóor ku nga xam ne nii moom moo gën a ñàkk mooy ku rey ni sax amuñu droit ñu dóor ko. donc loolu vraiment laa bëggoon indi comme kii que dóor moom. àndoo ci amul sikki sàkk waruñu ci dóor kenn. te ñooñu def loolu bu ñu leen identifier mën nañ leen a topp poursuivre leen parce que ils sont hors la loi ces policiers. ayca Mass ñu ngi lay bëggee bu baax grand Mass MASS. maa fi toog salaamaaleykum. allo maaleykum salaam. na ngeen def yaay booy. jàmm rek. yaay amul wax bu metti de wala ay waxee kii de yaay dañuy wax nànk rek. ma ne dama ànd ak yéen laa la wax. dama ànd ak yéen si li ngeen wax. yaay kaay. ma ne dëkk dafay am yoon. dëgg la de il faut que force reste à la loi. quand même. bu leen génn 8h dox leen ba 8h ngir yàlla. doxal ba 8h mu fekk la sa kër. mais est-ce que yaay booy est-ce que ànd nga ak man ni lu nit mënul xëy lijjanti 8h ba 18h. dootu ko lijjanti. quand même. dootu ko lijjanti. vraiment. dootu ko lijjanti. ba pare loolu la ñu wax loolu la loi bi wax c'est pour nous protéger man balaay may dégg naan les droits de l'homme et les droits du peuple. moo njëkk la droit de l'homme dafa ëpp droit du peuple. déedéet. protéger l'homme ba daal di rey peuple. loolu dëgg la nan leen làpp bu baax te bañ leen a rey nañ leen làpp ba mu yaay saf bàyyi saf ñuy rek mos rek yaay bàyyi ñuy mos rek yaay ñuy mos. waaw nañ leen làpp rek làpp rek li ngeen wax ñaar ba ñett rek. yaay yàlla na sa jàmm yàgg comme ça dootuñu génnaat. yaay maa ngi lay bëggee man dama ci ànd de kontaan naa nañ leen làpp tuuti rek. maa ngi lay bëggee yaay booy maa ngi lay bëggee. allo waaw. wàññi rajo bi dangay wàññi rajo bi. naka la. wàññi rajo bu baax a baax ay waay dama koy coupé. jàmm baax. allo. waaw ñu ngi ziar. maa ngi lay ziar de mais na nga xool ni ngay waxee ak fi ngay waxee de heure bu ne mën naa la raccroché de.
waaw noonu moom duñ ko def ñun ay kii lañ quoi xam nga. ayca kon ayca day wax suñu xalaat rek yow dañ lay teewlu bu baax nag. waaw maa ngi bëggee. mais nag kontaan ci dóor yi mais tamit ñun nañ sóoraale ñi nga xam ne dañoo liggéeyoon ba pare te mënuñoo am oto daal. wax nga dëgg tamit. waaw c'est que nit boo ko gisee laaj ko ba xam fan la jógee ak lan mooy ay tànkam daal. ànd naa ci lii de. waaw man la Matar Diop nekk marché Gueule Tapée. waaw ànd naa ci loolu de. waaw man moom damaa bëgg kun dajale ci mbedd bi ñu laaj la ba xam fan nga jógee ak yooyu noonu ba pare doog laa dóor daal. te nag sax boo déggee rek muy dëgg rek te yàlla tax. waaw kenn warta dóor kenn nag. waaw dóor moom neexul ci xol quoi. xam nga loolay dëgg ñun moom dañoo teel a wàcc man damaa teel a wàcc sax. loolay dëgg mais dóor man. ah man nag man bëgg naa ñu laaj ma man ban genre nit laa man bëgg naa loolu ñu laaj ma ko. ma laaj la ba noppi lan nga xalaat ci laaj bi ma laajoon sànq balaa ngay tàmbali. laaj ba lumu. mooy li xew démb ci mbeddu Ndakaar. war nañoo dóor wala waruñoo dóor wala. man ñaari jàngat laa ciy am. ayca d'abord bu njëkk mooy dañuy faral di wax naan la violence est le monopole de l'État. muy benn. mais quel que soit alpha aussi. couvre-feu yaakaar naa ne benn warul mën a tax ñu dóor yenn dóore yi ma gis wala sax dóor bañ cee ñàkk muy benn. deuxièmement mooy attitude du Sénégalais yi kooku il faut que ñu wax ko aussi. parce que je pense que nit bu ñu la nee état d'urgence ak couvre-feu muy lu exceptionnel loo xam ne ça n'arrive pas tout le temps. ñu ne ci guerre la ñu jëm. voilà ñu ne la 20h lañ koy tàmbali ba 6h du matin. je pense que peut-être nit ñi bokkuñu ay yitte waaye nit aussi war na mën a arranger wu de sorte que heure bi ñu wax ne ca la ñuy tàmbali mu bañ la fekk ci mbedd mi c'est vrai que ñëpp nag mënuñoo màbbandoo y aura toujours ay benn ñaar ñit yoo nga xamante ni ñoom ñooy des ci mbedd mi mais quel que soit alpha moi je me dis que waroon na am benn pédagogie genre discours bu dox diggante alkaati yi. pour ñenn ñi. voilà pour ñenn ñi. c'est-à-dire am na benn alkaati bi ma gis mu def ko ci vidéo bi dafa ñëw waxtaan ak nit ñi ne leen lii ak lii. ba finalement sax jiital leen ñu ñibbi. donc loolu lu ñu rafetlu la également aussi nit ñi waroon nañu mën a def noonu mais am na ñoo xamante ni nag moom Sénégal ñëpp xam nañu ko. di am ñoo xam ne guerrier dëgër bopp bu ñu waxee doo dégg. là moom vraiment war nañu xool beneen façon bu ñu kiyee mais aussi nit ki il faut que ñu comprendre ne li ñuy def nii pour lu ñu sàmm la parce que feebar bi ni mu mel dafa bon baaxul donc bu ñu nee def leen nii su ngeen defee nii ñu mun ci am mucc honnêtement wax dëgg neex yàlla jëfee ko war tamit te Sénégalais yi également na ñuy déggal kilifa yi maa ngi lay bëggee jaajëf ayca Bart maa ngi lay bëggee ba Bart nag bu dee li mu wax ni dama ko dégg maag moom a yem Bart moom ànd na ci dóori àndu ci dóori Bart daal neex na daal na nga def sama papa Serigne Mbacke Ndiaye waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñu ngi kontaan lool parce que su cousin boobu li mu wax léegi waaw c'est important réew mi dafa toll foo nga xam ne dañuy soxla kuy dindi stress su nit ñi c'est très important papa beneen bi ci topp xam nga depuis bii ñu ngi wax violence policière violence kenn bëggu ko dëgg la jàpp naa ne même policier bi ko def sax bëggu ko dëgg la ñàkk pexe mooy tax mu def ko dëgg la te it ku nekk xam na ne violence moom mooy loolu man mii wax ak yow say nopp li ma ay liif dal mënuma ko wax waaye nag waat naa ci yàlla dootuma dal papa déet waay waaw maa la wax loolu gis nga nag papa dama yaakaar ni boo ci amee expérience bi après mën na lay dimbali waaw bu ñu joxatee ay directives nga mën cee teel a dem quoi maintenant xam nga luy wax ji xam sa kër boo ñëwee fekk par exemple ndox mi di wal ah waaw da ngay seet fa robinet bi amee problème nga fatt ko foofu dëgg la boo ko fattee dootul wal dëgg la li ma bëgg a wax mooy li indi violence bi ñun ñoo ko indi ku toog sa kër kenn dóoru la kenn defu la leneen toog leen dañu waxante dëgg toog leen parce que c'est inadmissible réew mi yëpp mobilisé wu ay nit ñëw di caaxaan lu ñu xëy defar ba jant bi soob ay ñaari nit wala ñetti nit ci seen coobare bopp ñëw yàq ko indi jafe-jafe ci réew mi yoo nga xam ne kenn xamul fan lay jëm. mais papa. oui mais est-ce que askan wi ils sont conscients que ni am na fu suñu ay feebar bi am na fu mu ñuy toll wala fu kaay yi toll suñu médecine bi est-ce que antan na loolu est-ce que askan wi ñoom seen conscience egg na ci loolu. waaw xam nga dafay jafe nga ni askan wi parce que ñi nga xam ni ñoo ci mën a wax par exemple boo déggee policier bi wax tey wax na la ne 95% des sénégalais toog nañ seen kër. kon ñooñu am nañu conscience ni kat waruñu génn ndax nangam ak nangam. dëgg la maintenant dañuy wax ni
qui n'écoute pas les conseils de son père obéira aux ordres du gendarme. bu la sa baay waxee déggoo. boo génnee ci biti buur teg la loxo. parce que conscientisation bi ñuy wax est-ce que conscientisation mën na weesu président de la république def discours ñaari yoon ba ñetti yoon jël ay mesures recevoir opposition bi ministre de l'intérieur def conférence de presse ministre des transports def conférence de presse gouverneur yi génn préfet yi génn ñëpp génn kilifa diine yi ku toll sëñ Mountakha yëkkati ñaari téeméeri millions kenn umpale wu ko nga dem Tivaouane sëriñ Mbaye Sy Mansour jël position yi mu jël nga dem Laayeen yi fu ci nekk fu ku nekk mais conscientisation mënul passer loolu. wax dëgg yàlla. donc bu nit demee nag ba def loo nga xam ni dafa bëgg a indil tooxi doonu ci réew mi mais macha allah dañ koy teg liñ ko war a teg en fait bu ñu leen jàppoon tey ñiy wax naa de waruñu leen dóor nu ñu leen war a def amende nit ki bala nga ko amende da nga koy jàpp yóbbu ko police yóbbu ko kaso ñu jugé ko tey xam nga ni tribunal tëj na. waaw loolu ku nekk xam na ni procès amatul. yooyu yëpp day yéex de. xam na ni tare nañu ay mbooloo. lii gën a gaaw de. soo jàppee ay fukki nit ñaar fukki nit téeméer nit ñaari téeméer foo leen di dugal. noo leen di def. loolu olof yi dañu lépp ni olof nee na. xëbali yar bu njëkk ba day dal. violence kenn bëggu ko. waaw loolu la wolof nee nañu xëbal. gis nga sa doom boo ko ne duut benn bi yar. boo ko ne dee jaaral fee mu jaar fa. dëgg la de na nga xool ngoon doo gis kenn ci mbedd yi. lay papa dëgg naa xam nga lu ma ñaawlu nag. ay kilifa yoo nga xam du ma tudd seen tur mais xam nañ seen bopp. ba coow problème bi tàmbalee ku nekk di conscientiser ba tey kenn mosu leen dégg ñu wax ci. kenn mosu leen dégg ñu ne toog leen seen kër wala ñu génne seen dërëm def ko ci. tey nga leen soog a dégg ñu jël rajo yi naan woy droit de l'homme nangam ak nangam c'est vrai droit de l'homme dafa am mais droit du peuple moo ëpp droit du citoyen. dëgg la de dëgg la de. askan wi ñu bokk yëpp seeni droit moo ëpp samay droit man moo ëpp say droit yow. droit de la santé. et puis réew day egg foo nga xam ni. lu tax ñu wax ay état d'urgence ak yeneen ak yeneen. day egg foo nga xam ni yooyu yëpp da nga ko yëkk teg fële. seet lan mooy intérêt askan wi. parce que ñi ñu doon duma démb xëy na xamuñu ko mais seen intérêt la. dëgg la donc nañu dellu si war xel yi yar suñu bopp dégg naa léegi coro di ko wax lu waay di xëy di koy liggéenti ba 19 heures. bu sottoo nga xam ne loolu la yàlla dogal. papa man mii loolu laa wax. mais dégg naa la nga wax ko la effectivement c'est vrai. dëgg la de dëgg la de. looy xëy 6 heures du matin. dëgg la de. di ci daw ba 6 heures du soir. wallaahi. nga ne tey lii la yàlla dogal naa dem ñibbi toog sama njaboot. wallaahi. donc man daal loolu laa ci bëgg di invité waat ñëpp nañu delloo si suñu xel. jërëjëf bàyyi gis nga les forces de l'ordre. dañ leen war a encourager. wallaay dëgg la. dañ leen war a yokk moral. wallaay dëgg la. bis bu ñu yàgg naa ko wax du tey police gendarmerie armée justice. dañ leen di jàppale parce que ñooy kenn réew. wax dëgg yàlla. bis bu ñu fexee ba ñu yëkkat bàyyi seen loxo. wax dëgg yàlla musiba dina am ci dëkk bi. wax dëgg yàlla. maa ngi jégalu bu baax nag di la encourager encore une fois. amoo dara loo fi def loo war a jégalu yow kay ñun ñoo la war a jégalu jaajëfal.